mooy Ndoye Laxas kii mooy Ndoye Laxas départ gaynde arrivé muus kii mooy Ndoye Laxas waa ji dafa feebar ki la Ndoye Laxas il est malade bëgg jigéen bindal ko estopas dañ koy joxoñ guddeeg bëccëg là où il passe bëgg jigéen rek Ndoye Laxas amu ci maas fu mu dugal c'est comme leewar waaye amul fit Ndoye Laxas kaaf bi leewar ku mel ni moom amu fi benn gële ko gën a sonal te Ndoye ñeme wut a wax ak moom c'est la fin finale Ndoye nee na dafa bëgg a sëy ak moom kocc ko Ndoye kocc ko xale bi tooy na mool na hey kocc ko Ndoye kocc ko Ndoye kocc ko jëlal WhatsApp Imo Facebook Viber kocc ko Ndoye dégguñu ndax fit bi gis na Ndoye def nañu wax ak booy bi loolu diis na am na solution Ndoye Laxas luy solution ñu def ko mission liggéey ko la def ci xeelam daal sëñ dafa am xale bu jigéen boo xam ne dama koo bëgg ba fa bëgg yam ma bëggoon nag nga defal ma loo xam ne nii dina rataxal suñu diggante man ak moom kam nga ni kay loolu du benn problème gis nga kii ma lay jox soo ko jëlee nga boole ko ak yàpp nga jox ko mu lekk dina la topp ni kaj du toppe borom Ndoye jënd na dibi def si ay teg talaw war ko yóbbul booy bi liggéey ko pour jël xelam ku leen rëbb ci lekk am leen ak ñoo foqale burger shawarma dibi nga indi ko nokkale gel bi jël na dibi bi yóbbu galem war ko coo tëdd di nelaw jànqam Gàmbi yéen bi jël ko coo liggéey bi jàpp wëri na Ndoye Laxas pour gis ko Gàmbi yéen bi bëgg na Ndoye jox ko xoro wis ko Ndoye bu solo génn ndaw si naan ko dama la bugga su wàccee liggéey ndaw si naan ko dama la bugga su toogee këram ndaw si naan ko dama la bugga Ndoye faaw nga bëgg ko ndax yaa ko def lu tax mu bugga la géré ko Ndoye géré ko yaa ko def lu tax mu bugg la kon géré ko Ndoye géré ko yaa ko def lu tax mu bugg la kon géré ko Production. kii mooy Ndoye Laxas kii mooy Ndoye Laxas départ gaynde arrivé muus kii mooy Ndoye Laxas waa ji dafa feebar ki la